ñoom foofu la ñu tolloon def jàlloore na Balla Gaye de suur Siteu bu baax moo jigéen maa ngi gis taxawaay yi maa ngi leen di xool mais la détermination de Siteu m'inquiète. Ah bon? Oui. À ce point? Oui. Siteu il est déterminé. Il est déterminé à battre Balla Gaye 2. Je ne parle pas aux supporters ni aux fans. beneen bi ci des j'ai vu un Balla Gaye boo xam ni qui a envie de corriger Siteu, qui a envie de bastonner Siteu, qui a envie de terrasser Siteu. ñooñ ci biir nañ déglu wala ñu génn sama kër. Un Balla Gaye de qui a envie mais Balla Gaye a un surplus mooy li ma gis un Balla Gaye de bu respecter l'adversaire pour la première fois. lu tax parce que dafa am préparation. lan moo tax ma jigéen. wala bataille psychologique la aussi. ñooñu su ma leen waxaatee génn leen da ngeen di wàcc. lan moo tax Balla Gaye de respecte Siteu. première communication ba ca ba ñuy daje ca bureau wéli ya ak communication ba amoon arène nationale ak communication bi ñu communiqué barki dem am na différence bu bari. Balla Gaye de même buy xool Siteu sax da ngay gis ne que mu ngi ko moo tax Siteu laa compris nee na ko da nga ma bëgg duggal ci sa piège borom xel yi laay waxal de. waxuma ak ay tarkina waxuma ak ay supporters yu Balla Gaye de borom xel yi je parle ak nit ñi am xel. Dodo kii wax foofu na génn kër gi ma yeggali gars yi ngeen baal ma ñiy wax foofu yëpp nañ dugg ci néeg wala ñu wàcc gars yi baal leen ma de nañu dugg ci néeg wala ñu wàcc ñoom ñëpp gars yi ngeen baal ma lan moo tax Balla Gaye de di changer communication ak di changer comportement ci kanamu Siteu. stratégie la. kon jox nga ma raison. waaw. ci expérience la mën a daanee Siteu. ci xel. est-ce que gis nga ni mi ngi ci yoon bi. mais si. ok. Siteu na nekk ci benn ascendance ba gëm ne que moo daan Balla Gaye. Balla Gaye da été lutteur imprévisible. imprévisible. mbër mu naqaree jëflanteel la. parce que qualité yi dafa bëri. tey boo jëloon ci qualité bëri. Balla Gaye 2 moo ëpp ay qualité de lutte que Siteu. expérience la. waaye xam nga lu neex. Siteu ba ma ko ne sur la nature des adversaires. est-ce que gëm nga ni que Balla Gaye 2 est plus expérimenté que toi lu wax Doudou. waaw. waaw. waaye ma jigéen yaa dégg waaye. nangul naa ko loolu. waaye maa ko mën. waaye maa ko mën foofu. mi waagoon. fuuf. mi waagoon foofu. moo tax man la combat la boo xam ne ay code la ñuy waxee ñoom ñaar en tout cas la détermination de Siteu m'inquiète. La détermination de Siteu m'inquiète wax naa ko. waxaat naa ko. La détermination de Siteu m'inquiète. kon sëñ Bour changement de waxtaan yeeg seen affaire yooyu noonu kon gis nga ni ki ci arène bi aussi changement mën na am radicalement du côté de Siteu. mais pourquoi pas. Siteu xaar ci moom mu indi Siteu vraiment dafa aborder ñaari VIP. techniquement ba génn ci. xëy na buy amee lu koy emboîter le pas. ses supporters lay doon ak la communication des supporters de Balla Gaye. ñi naan ko cak-cak ñi naan ko kasongo kasongo ñi naan ko yàlla daw ñi naan ko est-ce que yaa ngi comprendre fi waxee wala ay supporters am man ngeen looy ree yaay dugg ci tarkindaa yi kasonko
Kasongo ngay bañ a dégg. Kasongo lay rey. mais bis bu Siteu basé woo ci communication boobu. dina commettre une erreur très fatale ma jigéen. bés bu Siteu basé woo ci communication doo daw da ngay taxaw gëree nga suulal seeram. parce que nee leen ma est-ce que ñeme ngeen teg seeni reliquats yéen ñaar. mu ne ñeme naa ko. ne na ko mag signé. attention mu neex ko mu naqari ko su bëggee am ndam ci Balla Gaye de foog mu bëree stratégie ma jox du doxal. ah du man damaa commencé tiit te combat bi commencé. ah mais c'est normal. du nan nga gisee communication Siteu ak Balla Gaye. xanaa mu bett ñu bari. Sénégalais yi. mais loolu nag ci professionnalisme wu ñi fa nekkoon la. ak li ngànk li nga xamante ni moo di làmb. parce que ñu bari doon nañu xaar wax ju ñaaw ci diggante Siteu ak Balla Gaye 2. gis nga Siteu mi ngi siy ñëwaat naan leen li ma waxoon Balla bi fi toogee ba léegi moom ngeen muy bëgg di rappeler. mais lan la ma Balla Gaye waxoon. ba tax na ma wax ko loolu. ça veut dire que moom mi ngi toog ak gardam. mais fii ak Balla waxu ko loo xamante ne. mais moom Balla waxul woon defe naa ki ko doon laajte ko doon wax loolu. non kon boog waxuma Balla ko wax de dama ne fi ko gars yi doon xaaree. mooy ñu ngi doon xaar Siteu bu gisee Balla rek mu takk ci. waaw tàkk si koom. te pourtant wax na fa wax ju am solo dëgg la. moom jugul rek wax Balla loolu am na lu ko Balla wax ba tax na mu delloo ko loolu. mooy suñu face to face boo xamante ne Sénégalais yi ñu ngi naan non neexul parce que non neex na. neex na moom c'est que dal bi ñu dal moom la ñu xaarul woon. tey bi ñu tey si signature bi moom la ñu xaarul woon. gis nga dernière 7 à 8 minutes yi nga xamante ne moom la ñu def si signature bi foofu am na lu jóg. dama lay duma am na fa. mais en tout cas ñoom ñaar ñamante nañu. mais seen yaru boobu ñu yaru sax moo tax ñu mën a xam ku nekk ndax sa aspect psychologique ak yooyu noonu daal ndax dal nga ndax lii ndax laa kon seen noppi bi ñu première noppi bi am na importance. non bañ a ko bañ lu parce que ku nekk yaa ngi toog teewul yaa ngi soo seetloo Maaz. bu stade arène nationale kii daa taxaw ne kii taxaw fii. seen première Noël bi kii daa wax wàcc keneen ñëw wax wàcc. bii ñoom ñaar ñoo jegante. te pourtant bi ñu jegantee la ñu gënoon yaakaarante dóorante dina fa am saagante. te pourtant loolu amu fa. moo tax ma ne la. li ñu doon xaar la ñu gisul. parce que sénégalais yi jàppoon nañ ñu wax ju ñaaw dina am ci diggante Balla Gaye ak Siteu. seen yaakaar a tas. seen yaakaar a tas. mais li ko waral mooy professionnalisme bi fa am looy ree. ah yéen nag bàyyi leen nag looy ree la waxal rek yow. li fa am. léegi looy xoolee di ree. sëñ bi doo si wax ay déedéet waay. non maa barke yàlla si réewul quoi en tout cas face to face la boo xamante ne neex na. mais mbaa yaa ndax yaa ngi xaar seen beneen face to face bu nar a amaat encore mu demee nii. ah bañ a ko. waaye daal ma ji. non biir ñëw dina da galaa la. dina da galaa la. c'est que day costume bu Balla Gaye doo costume. kon dina demee noonu kon dina demee noonu kon. xalaat sañ ñoo sol costume di xeex de. ça dépend de. ça dépend de. mais ñii gëmatuma wax ju ñaaw mën naa am seen diggante. wax ju neex. wax ju ñaaw. mais wax ju neex mënatul am. mais tamit wax ju ñaaw mënatu fa am. dernier carton bi déglu ko duudu. non parce que li ñu wane nii wane na lépp. baax na Balla non ñoo tax loolu am ñii ñoo tax loolu am. mais ma ji Balla Gaye comprendre na Siteu. bu ñu leen mayee temps moom dina am. non Siteu mi ngi commencé comprendre Balla Gaye mi ngi koy commencé comprendre buur wax na ko léegi. nangul naa la. mais dama lay daan. Siteu maa ngi koy door a gis mu ne mbër nangul naa la li nga am. attention mbër du bëre adversaire am naan ko. champion nga bariwul de. xanaa ngeen jëflante ba pare.
ngeen taxaw télé yi tàkk ak site yi nga naan diw non diw champion la mais Siteu maa ngi koy door a gis mu taxaw ak ndaanaan ne diw ndaanaan la te Siteu il a compris xam na li ne si Balla Gaye 2 mais li ne si Balla Gaye newul ci Modou Lo li ne si Balla Gaye newul ci Lac de Guiers li ne si Lac de Guiers newul ci Modou Lo Siteu mi ngi bëre koo xamante ne buñ ko waxee xam na ko buñ ko waxul xam na ko maa daan roi des arènes bi te ñëpp maa daan samay mag yi fi ñëwoon toog buñ fi toogee làmb ba tey nii Balla Gaye xeewul Modou Lo xeewul te ñoo fi jëlee ñi fi nekkoon lan moo leen may loolu seen jàmbaar seen jom seen mën a bëre moo leen fi bàyyi ba tey tey nag révélation bii di ñëw genre Siteu yi la genre Ada Fass yi la genre Liss yi la léegi pour ñu daan ñi nga xamante ne mooy ancien yii ëpp leen niveau ëpp leen xam-xam daxuñu leen bëre mais dañ leen gën a xam naka la ñuy aborder làmb pour ñu jëleen fi leen du yomb léegi Siteu am na communication boo xamante ne defoon na ko ci digganteem ak Modou Xarañ Lo gëm na ni loolu jàll na mooy moog Modou Lo waxante bu dul wax ju ñaaw am na lu jóg ci ñoom ñaar ba Modou Xarañ Lo dem na ba noonu la bëree mooy booy bi tey su ma ko jàppee tey guddi gii jikko la bëree ak moom jikko la bëree ak Siteu te Siteu il a compris Siteu xam na ni Modou Lo bi waxloo naa ko ba mën naa ko jumloo te jumloo boobu dara la mu doon def la mu def ci dernier combat lu changé dara man maa la ko wax mais teewaayu Sa Thiès est-ce que nee woon naa la fii keroog Sa Thiès dina ko écran na ko mais si mais y a pas que Sa Thiès Aziz tamit mi ngi ci biir affaire yi maa ngi dégg mu naan ni jox ko butéel yi mu naan waxuma sax Aziz mais Sa Thiès dafa bëre ak Siteu ci combat bu rëyoon événement daan ko moo tax keroog bi Ibro Naajo di way Sa Thiès yeeg ca kaw may Ibro Naajo ba noppi xool Siteu ba Siteu xool ko ne ko dañ lay duma bu yaay psychologiquement j'ai vu le regard de Siteu vers Sa Thiès def na effet ah mais oui nit kese la waaw nit kese la de du yeggale si communication bi laa doon wax waaw mooy dem na ba laal Modou Xarañ Lo xam ne kii am na lu laal orgueilam mu bëree noonu da ko doon juumloo nag da ko doon juumloo te juumloo boobu mi ngi koy wax Balla Gaye toujours dinaa la wax loo ba juumloo la dafa mel ni la mu signé woon ak Modou Xarañ Lo loolu la bëgg ñëw teg bu amee lu mu si dolli ko si mi ngi doon laal orgueil yu Balla Gaye waaw dégg nañ fi magum dégg nañu kon moo lay wan ni mi ngi doon laal orgueil yu Balla Gaye te Balla Gaye comprendre na de moo tax bi mu ñëwee signature bi Siteu defee tekk dafa def tekk ànd ak moom kon moo lay wan ni ñoom ñaar ku si nekk sa stratégie yaa ngi koy commencé di jàng ci face to face bi moo tax làmb ji damay ragal nii lay demee Balla Gaye bu arbitre sifflé du songu Siteu ah bon damay ragal day jël temps am li mu bëgg du nangu Siteu aspiré ko te Siteu tamit yaa ngi wax làmb dëgg waaw Siteu dina xam ki muy jàkkaarloo ndax xam na ni bis bu Balla Gaye dugalee ñaari loxoom ci ngembam benn loxo rek sax da koy créer dara mën naa am moom moo la gën a xam ne bis bu Balla Gaye koree loosam boobu Siteu musiba am kon Siteu pexe la mën a daanee Balla Gaye ak dooleem wax nga lu fort waaw lu diis muy Siteu am na doole li ma gis nii maa ngi dégg benn ñoo ngi ñëw foofu non maa ngi dégg benn communicateur buy wax loo xamante ne non na ko bàyyi Siteu na ko gaa yi jox cër ci làmb ji communicateur xamul li muy wax de baax na non Siteu nañ ko jox cër ci làmb mooy wane na performance am ba bëreeg Balla Gaye 2 évolution am na bëre naag Modou Xarañ Lo bëre naag Lac de Guiers te ñooñu ñooy làmb ñooñu mënoo leen génne ci làmb te tey wane na facette boo xamante ne bi mu bëree ak Modou Xarañ Lo looloo ko may mu jël Balla Gaye 2 dëgg la nañ ko respecté te bu ne ute nag ni mu ñëwee nu mu ñëwee mais nañu respecté Siteu ci combat bi nañ ko bàyyi xel même bu ko Balla Gaye di daan dina ko daan ak ay armam mooy Siteu gëm naa ni dina wane jàmbaar ak garmi mais Balla Gaye 2 la nit mënta natt ci làmb
bu bëree mu neex. su ngeen songowee mu neex. bu tuusee mu neex. su bàkkoo mu neex. su waxee mu neex. dégg nga ko. dama lay duma. kay sentir ni kii. doo taxaw. dégg mu ngi naan Siteu doo taxaw. doo taxaw boobu nag maa ngi naan yee nañ li ne ci moom. Siteu na bañ a commettre. yee nañ li ne ci moom. erreur arrière face à Balla Gaye 2. gëw ma ko. bu mu ko def. mais dina teg pexe. mooy du question. Siteu bu mu. Balla Gaye 2 kuy arrière da lay kar. mais Siteu ku mu dàq ci làmb wala man. mais Siteu buy bëreeg Balla Gaye bu mu taxaw di ko ak ni mu doon def stratégie di jaabante. loolu mën naa am dara. mais bu taxawee di xeex ak Balla Gaye 2 wala bëgg a non stratégie bi mu bëree di puus am njaay joxal jóob boobu baax na. làmbaatu la rek ba daj. jërëjëf. jërëjëf ñu avancé. suñ mbott. suñu kii nekkatul mbott nag. bar la léegi faram. waaw kii moom nekkatul mbott moom mais sëñ Bour ñu wax ci communiqué bi ñu dégg. donc tu fais beaucoup de bruit Doudou. c'est Doudou. waaw. donc comité antidopage bi donc au cours de la soirée ñu dégg jot benn information comme quoi dafa mel ni Siteu dañ ko aj pour 2 ans donc sëñ Bour lan nga ñu mën a wax ci. d'abord ma jigéen pour commencer.